asalaamaaleykum mbokk yi amaat nañu mbégte lool dikkaat ak yéen di leen digtal xibaaru météo yi fa ñu tàmbali nag asamaan su leer la ñu am daanaka bëriwul ay niir tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey ci digg réew mi ak bët saalum réew mi ak penku réew mi côté sow réew mi xaw naa sedd tuuti xaw naa am féex sama mbokki njóobeen def naan foofu la ñu gën a amee sawata sax pour woor parce que foofu tàngul bu baax mais digg réew mi moom tàngaay yu fës la ñu am ñu xool nataalu niir yi ci Afrique sowu jant dañu am ay niir yu xaw a yemamaay ci digg réew mi ak bët saalum réew mi ak fépp daanaka ci biir Sénégal nañu am quelques niir yoo xam ne ci bët saalum Mauritanie Mali bi jëm côté golfe de Guinée maanaam Guinée fa ay niir yoo xam ne par yenn say mën naa joxe ay taw mais côté Ndakaaru ak côté Sénégal gi yëpp foofu moom asamaan su leer la ñuy am ba tax na dañuy ràññale guddi gi tey jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy sedd bi fa muy gën a fesee mooy côté Mbour muy fukki degré ak juróom-ñaar ñaar fukki degré benn fële ci Ndakaaru ñaar fukki degré Thiès ñaar fukki degré benn ñu am ko Fatick ñaar fukki degré ñett ñu am ko ci gox yu bëri diggante Ziguinchor Sédhiou Kaolack Kaffrine ba côté Diourbel ak Linguère foofu ñaar fukki degré ñett la ñu am ci guddi gi ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Podor fanweeri degré ñu am ko Matam fanweeri degré benn ñu am ko ci Bakel foofu mooy gën a tàng ci guddi gi ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko Tambacounda naka noonu Kédougou bu ñu demee ci ëllëg gi ak jëm ci bëccëg ñu xool tàngoor bi muy tëddee tàngaay comme ni ma leen ko waxee sànq na fes loolu ci digg réew mi Dakar mooy gën a xam tàngaay yu xaw a yemma may mu am ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Mbour ñaar fukki degré juróom-ñeent fële ca Thiès ñaar fukki degré juróom-ñett fële ca Ziguinchor fanweeri degré benn ñu am ko ci Louga looy gën di dugg nag muy tàng parce que Diourbel na tàng loolu na am ñeent fukki degré fanweeri degré juróom-ñeent juróom benn ci fële ca Kaolack fanweeri degré juróom-ñeent Kaffrine fanweeri degré juróom-ñeent ndox dem fële ca Linguère bu ñu demee ba ci Matam foofu mooy jël raw gàddu gi na am ñeent fukki degré ñaar ñeent fukki degré ñaar Bakel ñeent fukki degré Tambacounda ñeent fukki degré benn fële ca Kédougou donc bu ñu ko tënkee tàngaay mi ngi fi ba tey tàngaay yu xaw a fës maanaam boo leen ko comparé ak semaine passée xaw naa wàññeeku tuuti mais mi ngi tàng ba tey donc njóobeen maa ngi leen di artu bu baax leen xamal ni kat woor ci digg réew mi xaw la yomb lool parce que tàng na lool boo xoolee Ndakaaru ak Mbuur ak côté Ndar moo xaw a tane tuuti ci bëccëg bi jëm ci guddi donc loolu la ñu amoon leen ko jox leen dox dig daj ba suba ak jàmm wasalaam